اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. تعبير ci leçon bu lay passé bàyyi woon nañ leen ay tadribaat yoo xam ne tey dañu ko war a tontu. أولا أجب عن الأسئلة الآتية. 1. من أين قدم محمود؟ من أين قدم محمود؟ fan la Mahmoud jóge؟ الجواب قدم محمود. أيوة قدم محمود من تركيا. جميل. ماذا قدم محمود إلى موظف الجوازات؟ ماذا قدم محمود إلى موظف الجوازات؟ lan la Mahmoud jox officier bi xool passeport yi lan la ko jox؟ Abu Mukhtar am na différence entre qaddama ak qadima. Qadima mooy jóge na, qaddama mooy joxe na. Qaddama mooy joxe na, qadima mooy jóge na. Naam. أيوة الآن قدم محمود إلى موظف الجوازات جواز سفر. سمي جواز سفر parce que جواز مفعول به la mooy complément d'objet direct bi te complément d'objet direct ci arab tout le temps dañ koy maas fatha juse la ñuy maas damma ci arab. idan qaddama Mahmoud, qaddama mooy fi'l bi, Mahmoud mooy fa'il. jawaaza safar nekk maf'ul bihi kon dañ ko war a maas fatha. ila ayna wajjaha muwazzaful jawaazati Mahmoud? ila ayna wajjaha muwazzaful jawaazat Mahmoud? officier bi yore passeport yi fan la orienté Mahmoud? ila ayna wajjaha muwazzaful jawaazati Mahmoud? man maa ngi rafetlu mbokk yi en daaqal ñuy fexe di imprimer texte bi def réponse yi avant ñuy ñëw ci leçon bi, xam ne dina jàkkaarloo texte réponse am pour bu question ñëwee directement mu mën a xam lu muy tontu. ila ayna wajjaha muwazzaful jawaazati Mahmoudan? officier bi yore passeport yi fan la orienté Mahmoud? ay ca dellu leen ci texte bi. aywa faxasa almuwazzafu aljawaaz wa ba'da dhalika wajjaha Mahmoudan ay ca ila أيوة وجه موظف الجوازات محمودا إلى صالة الجمارك. إلى صالة الجمارك. bi mu xoolee passeport Mahmoud ba pare daf ko orienté ci bureau douanier yi. إلى صالة الجمارك. وجه موظف الجوازات محمودا ila salatil jamarik ci bureau douanier yi. ماذا طلب موظف الجمارك من محمود؟
ماذا طلب موظف الجمارك من محمود douanier bi lan la demandé ci Mahmoud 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 طيب ماذا طلب موظف الجمارك من محمود الجواب طلب موظف الجمارك من محمود أن يفتح الحقيبة طلب موظف الجمارك من محمود أن يفتح الحقيبة lim demandé ci Mahmoud mooy mu ubbi walisam an yaftaxal xaqiba maada fi xaqibati Mahmoud lan moo nekkoon ci walisu Mahmoud maada fi xaqibati Mahmoud lan moo nekkoon ci walisu Mahmoud maada fi xaqibati Mahmoud lan moo nekkoon ci walisu Mahmoud fi xaqibati Mahmoud baadul malabisi wal kutub fi xaqibati Mahmoud baadul malabisi wal kutub quelques yére ak i téere moo fa nekk baadul malabisi wal kutub quelques yére ak quelques téere ila ayna ittajaha Mahmoudun baada an faxasa muwazafu aljamarik alxaqiba إلى أين اتجه محمود بعد أن فحص موظف الجمارك الحقيبة après bi douanier bi xoolee waris bi ba pare fan la Mahmoud jëm fan la Mahmoud jëm fan la Mahmoud jëm الجواب اتجه محمود بعد أن فحص موظف الجمارك الحقيبة إلى بوابة الخروج إلى بوابة الخروج après mi ngi jëm ci porte sortie bi إلى بوابة الخروج جميل جيد خلاص هذه هي الأسئلة المتبقية في درسنا الماضي والآن ننتقل معكم إلى درس السادس الوحدة الثانية الدرس السادس الوحدة الثانية léegi nag génn nañ ci aéroport bi منذ بداية الدروس من الأول إلى درس الخامس كنا في المطار والآن خرجنا من المطار ونأخذ سيارة الأجرة يعني نأخذ تاكسي لنصل إلى المكان الذي نتجه إليه léegi ñu ngi woon ci biir aéroport bi ñu war a génn aéroport bi pour jël taxi dem fa ñu war a jëm هذا هو الدرس السادس مع سائق سيارة الأجرة طيب مع سائق سيارة الأجرة سائق موي سفور تاكسي الكلمات الجديدة أي موقف أري موقف أري سيارة أجرة تاكسي إدارة الجامعة
idaratul jami'ah. Idaratul jami'ah, rectorat université. Rectorat université. Rectorat université. Kallafa yukallifu. Kallafa yukallifu. Kallafa yukallifu, santaane na. Santaane na. Santaane na. Saara yasiiru sir. Saara yasiiru sir. Saara yasiiru sir, doxal. Saara doxal. Yasiiru dina dox. Yasiiru dina dox. Sir doxal. Sir doxal. Saara dox na. Yasiiru dina dox. Sir doxal. Jaami'a. Jaami'a. Jaami'atu, université. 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 Liddirasa. Liddirasati. Liddirasa, pour jàng. Pour jàng. Pour jàng. التراكيب النحوية والصرفية. التراكيب النحوية والصرفية mooy phrase grammaticale yi. أي مطعم تريد؟ أي مطعم تريد؟ أي مطعم تريد؟ ban restaurant nga bëgg. ban restaurant nga bëgg. كم تكلف الرحلة؟ كم تكلف الرحلة؟ كم تكلف الرحلة؟ ñaata la tour bi di coûter. ñaata la tour bi di coûter. maanaam taxi bi fu ma jëm, fi ma jëlee ak fu ma jëm ñaata lay coûter. at-ta'birat في رعاية الله. في رعاية الله. في رعاية الله. يالنا يالا سامولا. يالنا يالا سامولا. يالنا يالا سامولا. نعم. كم تكلف رحلة كرسي بنيات الله. نعم. آسف. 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 malheureusement. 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 naqari na ma. نعم. الحوار. محمود السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السائق وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. محمود أين موقف سيارات الأجرة؟ أين موقف سيارات الأجرة؟ أين موقف سيارات الأجرة؟ طيب. السائق أنا سائق سيارة أجرة. أي مكان تريد؟ أنا سائق سيارة أجرة. أي مكان تريد؟
محمود أريد أن أذهب إلى السكن الجامعي. أريد أن أذهب إلى السكن الجامعي. السائق آسف لا أعرف. آسف لا أعرف. محمود وهل تعرف مكان إدارة الجامعة؟ وهل تعرف مكان إدارة الجامعة؟ السائق نعم نعم. محمود كم تكلف الرحلة إلى هناك؟ كم تكلف الرحلة إلى هناك؟ السائق 20 ريالا. 20 ريالا. محمود حسنا سر في رعاية الله. حسنا سر في رعاية الله. هذا هو نص حوار درسنا اليوم إن شاء الله تعالى. حوار مع سائق التاكسي mooy dialogue bi dox entre voyagiste bi muy étudiant bi yegsi génn ci aéroport bi ak chauffeuru taxi bi. Mahmoud assalaamu aleykum wa rahmatullah. السائق وعليكم السلام ورحمة الله. محمود أين موقف سيارات الأجرة؟ fan mooy arrêt taxi yi. fan mooy arrêt taxi yi. السائق chauffeur bi السائق أنا سائق سيارة أجرة. man chauffeuru taxi la. أنا سائق سيارة أجرة. من chauffeuru taxi la. أي مكان تريد؟ foo bëgg a dem ban place nga bëgg a dem. أي مكان تريد ban place nga bëgg a dem. محمود أريد أن أذهب إلى السكن الجامعي. dama bëgg a dem ci logement université bi. أريد أن أذهب إلى السكن الجامعي. dama bëgg a dem ci logement université. السائق آسف لا أعرف. malheureusement xawma ko. malheureusement xawma ko. محمود وهل تعرف مكان إدارة الجامعة؟ وهل تعرف مكان إدارة الجامعة؟ ndax xam nga kon rectorat université bi. ndax xam nga rectorat université bi fan la nekk. ana kii resule bi ñu ngi ànd ak ñun wala. هل تعرف مكان إدارة الجامعة؟ ndax xam nga place bi rectorat université bi nekk.
ah clé souris bi sinon mu activer option yi ci man. tayib as-sa'iqu naam waaw xam naa place rectorat université bi naam. Mahmoud kam tukallifu rihlatu ila hunak course ba foofa pour dem foofa ñaata la. kam tukallifu rihla ila hunak course pour dem foofa ñaata la pour dem ci rectorat université bi. saiq 20 riyalan 20 riyalan 20 riyal 20 riyalan 20 riyal. Mahmoud hasanan sir fi riayatillah d'accord nañ dem yàlla nañ yàlla sàmm. hasanan sir fi riayatillah hasanan sir fi riayatillah nañ dem yàlla na yàlla sàmm. hada huwa nihayat alxiwaar bayna saiqi wa talib aljamii. طيب أولا استمع وردد أي مطعم تريد ban restaurant nga bëgg. أي طعام تتناول ban ñam nga bëgg. أي فاكهة تفضل ban fruit moo la gënal. أي فاكهة تفضل ban fruit moo la gënal. أي فاكهة تفضل ban fruit moo la gënal. أي عصير تشرب ban jus ngay naan. أي درس تقرأ ban leçon ngay lire. أي درس تكتب ban leçon ngay bind. أي كتاب تريد ban livre nga bëgg. نعم هنا نقف إن شاء الله إلى درسنا القادم بإذن الله. وبارك الله فيكم ونفعنا وإياكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.